نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر سلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الخلق محمد رسول الله وعلى آله صلاة تعرفنا وتؤسلنا بها إياه إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di jiital ci nuyu ak ziyaare kilifa diini xalifa général yëpp di ci teg kilifa aada yi di ci teg borom réew mi président Diomaye ak ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi yëpp di ziyaar ñëpp di baalu xaq ñëpp ci koor gi ñuy dugg te leen ci baal xaq ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole baal yal nañu ko fekkee ay woori woor te yàlla nangul ñi nangul mboolem jullit bi jaay sidi wujji sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziyaar suñuy sëriñ ak ñëpp bu ko defee rek ñu del siwaat rek di ziyaar tamit suñu télé bopp Jolof Média TV di del ci nuyoo beeg ziyaar yi Oustaz Baba Lo bu Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum noonu la ñu nuyoo mbokkam ma soppeem ba Sëriñ Garan Tijaani ak mbooleem ahlu bi nga xam ne ñu ngeen mag ci Jolof Média TV ñu ngi leen di ziyaar di leen jox seen wàccuwaay ñaan yàlla subhanahu wa taala télé bi naal biñ ci naal yàlla na yàlla may leen lu sut seen njort ba mu toll ni France 24 wala lu ko ëpp yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def ci dara junt yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla def ñu ngi leen nuyu bu baax di leen tatagal te di leen ziar boo ko defee rek ñu del ci war suñu kaddu soññante kaddu laayante biir waxtaanu koor fii comme niñ ko defee woon ci yee passé tey nag ñu ngi ci suñu ñeenteelu leçon incha allah fas yéene wax koor ak ki ngëneelam comme niñ ko waxee ci woon yee passé tey subhanahu wa taala wax ne ginnaaw ba ñu sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xassa ramadana bil afwi wal gufran yàlla ci boppam moo jagleel ñu ramadan bi ñu nekk di wooru koor ak njëggal ak baale moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne tuub ñeel na wala texe ñeel na ki nga xam ne dajeeg naag wii di ramadan mu ne képp koo xam ne daje naag weer wii di ramadan nee na ak texe ñeel na la ndax sag nangeel gu rafet gi la yàllay nangool ndax wax na ne ramadan ci leçon yee passé bépp tasbihaat boo ci def bokkut ak yeneen tasbihaat yi nga def ci yeneen azman yi wala ci yeneen weer yi passé moo tax mu ne kii nga dajeeg am nga njéggalu yàlla ak ngërëmam nem yaa ngi koy wooree comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee man saama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar yonent sallallahu alayhi wa sallam ne képp ko woor weeru koor ànd ak ngëm yàlla ak rafetal ni ko sallallahu alayhi wa sallam janta santaani da nga am njéggalu yàlla ak yërmandem yal nañ ko yàlla defal moo tax mu ne war nañ seede nag seede di seede yàlla seede gu mat sëkk xam ne nag seede gi dafay jaadu ci jullit bu ne ngay beesalaat sa seede foo toll sa digganteeg sa borom ndax jamono bi liy dagg nit ci digganteem ak borom bëri na man nga wax loo xam ne daf lay génne ci lislaam man nga jëf loo xam ne daf lay génne ci lislaam kon war na jullit bi di seede di beesalaat seedeem ci gëm yàllaam comme ni ko góor gi Abdourahman jàngale ca Laxdari ba mooy tasiixu imaanihi gi beesalaat sa ngëm yàlla maanaam dugg sa ruq mën a kan seedawaat baati shahaada yi ndax na yëgoo wala am na foo musa wala def nga loo xam ne mën na laa dagg ci diine te yëgoo ko mooy nga seedal ko moo tax ñu ngi seedalaat dolliwaat suñu seede ci dëggal suñu buur bi mooy allahu subhanahu wa taala moom rek la ñuy jaamu amul beneen buur bu fi nekk ci dënd bi ak fu dul dënd bi ku dul jëmmam ji subhanahu wa taala waaye ndawam lii nga xam ne mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nangu ak yónnentem ci moom ci ñun di gëggal leetaram bii mu ñu yónni ci ñun di ñaan yàlla na yàlla dimbale bañ mën a roy ci ay xudwaam moo tax mu ne xayru nabi yu ajal moom mooy yónnent bi nga xam ne moo gën ci mboolem ajam wala mboolem lu yàlla bindi ñu njëkk ak ñu mujj yëpp
mu ne kookoy ndawal yàlla li mooy sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ñu ngi julleeg ñoom ci ñoom di sëlmal raw ci weeru mag wii moo tax mu ne alhaisina sudaana bi kamali diin ñi nga xam ne it ñoo toppoon yonent bi ba matal diine ba keroog yàlla wax ci aayam ba subhanahu wa taala na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan kon yal nañu yàlla boole ca ñooña moo tax mu ne weer wi nag yonente nee na ñu xam ne yéen doomu aadama yi yaa ayyuhan naas bu ko waxee mooy bàyyiwul dara wax na la jamaadaat yi sax si lañ bokk xayawaan yi si lañ bokk nit yi si lañ bokk jinne yi si lañ bokk malaayika yi si lañ bokk maanaam xalqullaahi daal mu ne war nañu ci weer wi ashku ñuy sant yàlla bu baax ci xéwal gim ñi may bañ fekkee weeru koor waaye bañ bokk ci xeetu sidina muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ñoom la yàlla jagleel weeru koor ci ngëneel ya ca nekk ci yëkkatigu daraja ji ca nekk ci njéggalu bàkkaar ga ca nekk ci baale gi ci nekk moo tax yonente ne nañ sant ci weer wi bu baax ndax mu ne képp koo xam ne ci ñun sant na ci weer wi ci xéwal gi ko yàlla dégleel ba mu bokk ci xeetu sidina muhammad nga xam ne dañuy dajeeg weeru koor bokk ci tamit ña fekkee koor ga rawate ni ñi cay woor rawate ne nawaafil ya ca yàlla wax wala xayraat yañ ca wax yëpp nga cay xar sa tànkatu di def la nga ca man mu ni kooko sant ñeel na ko bu baax waaye na xam ne lépp lu moo xam ne santoon na ko dina fekk ëllëg si boromam subhaanahu wa taala lu ko mosoon a jafe dina yomb ci moom moo tax lim la mën a jàngal foofu daal yonente nee na sant du dollee ko ci jaam ji lu ak yombalal jafeem li ko jafe woon kon li war mooy nan sant yàlla subhaanahu wa taala bil gudu wal asaay fi sirri wal alaaniya foo toll rek di sant sa borom subhaanahu wa taala ndax xéwalam yim la jagleel ci yow ala kulli xaalin munoo cee lim ba xam ko munoo ko takk wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha yàlla nee na sama xéwal yi ma leen jagleel yéen jaam yi kenn ci yéen mënu ko compter ba xam adat bi waaye mënu ngeen ko takk kon lu gën daal ñuy sant suñu borom subhaanahu wa taala ndax mënuñu ko fay ci lenn ndax tuuti nañ ci fay ko wala moo tax lépp luñ mu sant rek nañ ca def lañ ca man ngir rek am ngërëmam sallallahu alayhi wa sallam nee na weer wi ñu nekk di ramadan wa tasaddaqu nee na nañ ciy saraxee ndax sarax biñ ciy saraxee njariñ la ñuy jëri ëllëg àdduna ak alaxira fii ak fële yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ne sarax importance am bokk na ci lim na ci wax inna sadaqata la turfiu an ahliha xarral qubur nee na sarax dafay fay merum borom bi subhanahu wa taala waaye tamit dafay fay mbëgalum bàmmeel kon sarax njëriñam ci yonent bi ne war rawate nag ci weeru koor boo ci saraxe mu ne fa man tasaddaqa naala fadlan wa birra yonent ne weeru koor képp ku ci saraxe am nga lu ñu tuddee ngëneel te yonent subhanahu wa taala moo ne wal fadlu bi yadillah yuti man yasa wa anna al fadla ca dëgg wa maa ngi gëñ man yàlla anna li mbir tey mbir mooy al fadla li ñuy tuddee ngëneel bi yadillahi bi ca yadillahi mi ngi sama loxo man yàlla subhanahu wa taala waaye yuti maa koy jox man képp koo xam ne yasha u neex na ma yal nañu yàlla booleem ca sha am yooyu nga xam ne ñoom la neex bañ am ci ngëneelam dama ne ku saraxe nag ci weeru koor da nga am ngëneelu yàlla subhanahu wa taala waaye doo ci yem wa bir mbaaxum yàlla it danga ko am yàlla dina def dana la baaxal sallallahu alayhi wa sallam nee na weer wi ñu nekk wax sinu na ñuy rafetal jaamu yàlla gi ñuy jaamu lil ibada moo tax wax sinu lil ibada nee na jaamu yàlla yi ñu ciy def nañ koy rafetal bu baax waaw ndax li gën ci jaamu yàlla mooy nga rafetal ko tey ca laab ga boo waree laab ca sangu ga boo waree sangu ca ruko yu mat ya bu dee julli ga ca taxawaay yu farata yu mat ya ca yéene yu sell ya ca sujjoot yu mat ya ca taaye yu mat ya ca tasbihaat yu mat ya moo tax mu ne mboolem jaamu yàlla yi ñu cee def nañ ko rafetal moo xam saraxe la na rafet moo xam xettali nit la na rafet lu mu ci mën a doon yonente nee na ki ci def ci weeru ak rafetal xamal ne kooko aada lil maadan zuxran rafetal googa mu def nee na sama borom préparel na ko ca rafetalam googa ab ndàmm loo xam ne ëllëg bu ñëwee dina ko fay na ko hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan loolu la alquran wax ndax lu rafet man yàlla dama koy wetteeg lu ñaaw mu ne déedéet mu ne ndax lu rafet
duma ko wootee lu rafet rek al jazaa'ul ihsaan ila al ihsaan ki def lu rafet subhaanahu wa taala nee na lu rafetam loola si sama lu rafet nga xam ne maa moom lu rafet man yépp yu rafet man yàlla maa ko moom dinaa ko fay lu rafet loola mu def. moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na weer wii war nañ ci wa axlisu dañuy sellal jëf yi dañuy sellal yéene yi dañuy sellal demlante bi dañuy sellal amilaat yi ñuy def nañu sellal tasbihaat yi ñuy def yi nañu sellal mu ne faman képp koo xam ne axlasa sellal na jaamu yàllam rawete ne ci weer wi wala saraxem wala wax la jëflante mu nit ñi wala lu mën a doon mu ne na xam ne kafirallahu anhu zanban wa wisran kooko yàlla dina ko baal ay bakkaaram waaye dina ko baal tamit ay wisram mooy ay bakkaaram ba léegi. kon nga yëg ne weer wi boo ci sellalee ci jëflante bi ngay jëf wala jëf yi ngay jëf yéene bu sell yàlla dina jéggal say bakkaar ak say baal say erreur yëpp. subhaan sallallahu alayhi wa sallam nee na waskurullaha nañu tudd yàlla ci weer wi lu bëri zikran kasiran wax na ko ci alquran waskurullaha zikran kasiran nañu tudd yàlla lu bëri waaye rawatina bil xudu yi moo xam dañu xëy wala asaay wala dañoo gont wala dañuy fanaan nañ fi tudd yàlla. sallallahu alayhi wa sallam nee na rawatina ci weeru koor nañu tudd yàlla lu bëri mais nag képp koo xam ne tudd na yàlla nag jadada lahu bayna al malaikatu qudusin qadran wa alzamihi taqwa mu ne képp koo xam ne dafay tudd yàlla ci weeru koor wi surtout rawatina lu bëri ko yàlla waxee ci alquran na xam ne kooko yàlla dina jeesal ci moom ay malaayika yoo xam ne ñoom da leen koy bind ngir diw rek ne yéen dama leen di bind ngir diw doomu diw ngeen di sàbbal te xam nga malaayika yàlla wax na la ya'suuna allaha ma amaruhum wa yaf'aluuna maa yu'maruun duñu mooy seen digalu borom la ñuy sàbbal yëpp yàlla di ko dugal sa biir compte. moo tax mu ne malaykatu xuddus xadran yoo xam ne borom yi kàttan lañ seen tasbihaade du dakk mukk ndax yàlla leen ko digal duñ ko bàyyi abadan. mu ne képp koo xam ne sellal nga ci weer wi képp koo xam ne yaa ngi zikkar ci weer wi yàlla dina beesal ay malayka yoo xam ne dañuy zikkar lu tolli li ngay zikkar wala lu ko ëpp ñu koy dugal sa compte jëf. sallallahu alayhi wa sallam nee na du ca yem wa alzamu taqwa yàlla dina roof si sa biir xol bi ak ragal yàlla gu mat sëkk maanaam ak bàyyi xel. wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne bàyyi na ma xel man yàlla ragal ma ci samay tere bàyyi ko ci samay ndigle mu nekk ca dinaa ko yombalal lépp loo xam ne jafe woon na ci moom te ëllëg lépp lu mu dugg dana ca génn insha allahu taala. yàlla na subhanahu wa taala fa man alzama naala fawza wal bashar mu ne képp koo xam ne nag yonente nee na képp koo xam ne dangaa taqoog ci weer wi ak sellal gu mat sëkk ak bàyyi xel yàlla gu mat sëkk xamal ne yàlla dina la taqale loola ràng la ko te da nga am texe àdduna ak alaxira. moo tax mu ne ak mbégte moo xam ne ëllëg yawmal xiyaam ngay dajeeg moom subhanahu wa taala moo ne wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusran képp koo xam ne ci ñun am na xel mi ngi bàyyi xel boromam subhanahu wa taala ci lépp lu mu nekk ak lu mu dugg ak lu mu jub ak lu mu dënmalu ak lu muy xalaat mu bàyyi ci xel yàlla na xam ne mbir moo muy dugg ëllëg yàlla dina ko yombalal ne mu gën a yomb te doomu aadama bu sañoon lépp muy dugg rek day yomb. yonente nee na weer wii bokk na ci ngëneel yi ak yi nga xam ne jagleel na ko ci weer wi mooy wa at'imu ma tuhibbuna min at-ta'am yeneen ñam ya nga xam ne bëgg nañ ko nga xam ne moom ngay lekk bu dee yow booy ndogu salade de fruits yi ngay ndogo wala soos ngay ndogo wala yàpp wala mburu wala lu mën a doon nga xam ne moom nga bëgg daal plan ba nga bëgg nee na yonente nee na sopp nañ ko ci weer wi nga di ko saraxe wala di ko leele sa mbokku jullit ngir mu man cee ndogu ndax nga am ci tiyaaba ye moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na wa at'imu ma tuhibbuna min at-ta'am na ngeen di joxe ñam yi nga xam ne bëgg ngeen ko loolu la wax ci sarax inna sadaqata an tunfiha sahihun sahih yonent nee na sarax sax boo koy joxe bëgg yàlla nangu la sarax ba nee na nga xool li gën li nga xam ne bëgg nga ko nga génne ko ndax loola la yàlla gën a bëgg moo gën sarax bi nga xam ne da nga koy def rek ngir bëggatoo ko kooko la nga kaa bëggul même boo ko joxatul ni sax da nga koy sànni kon li gën booy saraxee na nga génn maa ngi joxe li nga xam ne bëgg nga ko moom la yonent wax ne wa at'imu ta'ama ma tuhibbuna min at-ta'am la ngeen gën a bëgg ci lekk nga xam ne moom ngeen di lekk di ko wala di ko naan wala di ko sol bi ngeen di joxe na ngeen joxe loola
wa sallu bil layl sallallahu alayhi wa sallam ne ni weer wii nañuy julli ci guddi yi mooy nawaafil yi ñuy def ginnaaw farata yi nañuy ciy teg ay nawaafil foofu it julli farata ba pare ngay julli doog a mën a julli nawaafil yi moo gën waaw bu heure farata jotee heure naafila jot bàyyil naafila gi julli farata gi ndax farata gi la yàlla santaageel naafila yi bonus la moo tax mu ne waaw boo ko ci dundal nag ci lay guddi yi di ko dundal ci naafila yaa ngi am ngërëmu yàlla subhaanahu wa taala mu ne wannaasu te rawatina nee na boo koy def wannaasu niyaamuna nga bàyyi ba nit ñi di tëdd nga jug ndànk rocce jaamu jàpp ba sell julli jaamu sa borom jéggalu ko ndax nga am ci nga ne li mu wax ci weer wi moo tax mu ne fi xiyaamil layli war bëgg na ci ngay taxawal guddi yi ci jaamu yàlla wala ci julli wala ci tudd yàlla ndax lan mu ne ridal rahman ngir nga am ngërëmu rahman moom borom bi subhanahu wa taala rawatene mu ne rawatene liñ ko gër fiñ ko gën a bëgge ci haja shahru ci weer wii nga xam ne mooy ramadan mu ne shahru la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis na man képp koo xam ne ci ñun saama ramadan woor na weeru koor imaanan ànd ak ngëm yàlla waxti saaban ak rafetal ca woor ga nee na xufira lahu yàlla dina ko jéggal ma taqaddama min zanbika lu njëkk ci ay bàkkaaram wa ma taaxara kon lu rek day na sëkk ci xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam wax ne aydan annahu xaala wax ne talabtu xamsa fa wajadtuha fi xamsa nee na daneen sàkku juróom buñ ko bëggee am ci juróom rawatina ci weer wi juróom yooye yonent bi nee na dangeen ko fekk ci juróom yii di ñëw mu ne salaatu fa wajadtu fi salaati mu ne dañ ko fekk ci ñu julli wa talabtum rizqa fa wajadtuhu fi salaat mu ne bu dee wërsëg lañ bëgg a sàkku mu ne nañuy julli rek bu ñuy julli rek yàlla dinañu wërsëgal mu ne bu dee dañu bëgg a yiw wa talabtul xayra dunya wal axira yiw àdduna ak alaxira mu ne fa wajatu fi xam daan ko fekk fa wajatu fi xiyaami layli mu ne bu dee yiw àdduna ak alaxira lan bogg danaan bu ñuy jóg guddi di naafile rek daan ko am ndax allahu subhanahu wa taala moo ne wa xum min al layli fa tahajjud naafilata xata yabasaka allahu maqaman mahmud kon ku bëgg teranga àdduna ak alaxira yi yonente nee na del jug di naafile guddi da nga am yiwu àdduna ak alaxira yaa ayyuha allazina amanu xumi layla ila qalil nisfu aw nuqs minhu qalilna aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila kon boo bëggee yiwu àdduna ak alaxira sallallahu alayhi wasallam nee na del jug guddi di naafila yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dee dañuy sàkku tamit ngërëmu yàlla mu ne dinañ ko fekk ci li ñu tuddee asiyaamu ramadan bu dee ngërëm lañ bëgg rek ci yàlla moo ne nañ woor weeru koor buñ ko defee rek yàlla danañu gërëm ndax ki yoo nga xiif yendoo mar di bàyyi xel yàlla ngir diglee boroomam rek bàyyi ko xel ba yecca yàlla tere yëpp defu ko wax dëgg yàllaam kooko jaral na ngërëm moo tax yàlla ne asawmu wa ana ajzili man yàlla may fay koor moo tax mu ne bu dee dañuy sàkku nag sowe àdduna ak alaxira mu ne fan lañ koy fekk mu ne fi sumti bu dee dañoo noppi ci nopp suñu noppi ci lan mën a amee texe àdduna ak alaxira noppi gi mooy lan bul wax boo xam ne laa yusni wala yughni min ju'in wax boo xam ne du la jariñ dara bul wax mboolonti wax bi lay sobe nga xam ne danga ci am najaaxatu dunya wal axira mu ëllëg doo am sa diggante ak sa borom benn xarma intermédiaire boo xam ne day koy jàpp otage sa làmmiñ mooy bul wax loo xam ne wóorul alquran wax na la wala taqul ma laysa laka bi ilmun bul wax lu la wóor ndax inna sam'a naka digg wal basara ak gis wal fuaada xol kullun yu yëpp ci jaam bi ulayka dana nekk ca jaam ulayka ñoom yu ñëpp mashhul dañuy seede ci borom bi subhanahu wa taala moo tax boo bëggee am mucc àdduna ak alaxira mu ne del taqoo li ñu tudde as-sumtu xikma seen cheikh nee na noppi pouvoir la noppi sagesse la ndax boo noppee mu ne par exemple boo noppoon ñëw ci mbooloo toog noppi rek sol na teg waxoo kenn du xam lan nga waaye boo waxee rek feeñ wa man qaala bada ku wax rek feeñ moo tax bu dee dañoo bëggaat ci juróomeel ba sàkku aljanna yonente sallallahu alayhi wasallam nee na ñu ngi ko war a fekk ci lañ ci julli yor kon juróom yi yonent bi ne bu ngeen bëggee juróom yi yéen a ngi koy am ci juróom yi
wax na la juróom yi mucc yaa ngi koy fekk ci noppi ci sa làmmiñ loolu wóorut bu ci wax mu ne bu dee da ngaa bëgg aljanna nag nee na yaa ngi koy amee ci lu ñu tuddee julli yor yor kon mbokk buubu foofu la ñu yem ak yéen ba jëmm jamono insha allahu taala in uridu ila islahan ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilay unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu